naka noonu itam am na lu ma jëlee ci seen baay boobu mu ni ma képp kuy def lii ci ndigal soo jullee suba nga jàng Faatiha salaatal Faatiha ñett qul huwallaahu ahad bu nekk ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim daf ko nii soo jullee timis noonu doo gis gàcce àdduna doo gis gàcce laaxira soo jullee suba nga jàng Faatiha salaatu ala nabi 3 Ixlaas bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad 3 fois mais chaque day ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim def ko nii soo jullee timis noonu pour tiit gàcce àdduna gàcce laaxira ci diggante bi soo jullee suba waaw beneen bi ci des yonent enveloppé sa ruux comme astronaute yi leen seen capsule yooyu di tombé da ngay def foo jullee ba ni asalaamaaleykum ba ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi 7 fois mais 7e bi dañ ciy ajouté sayyiduna laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag nii soo yëgee sa ruuxa ngi ci biir leeru yonent tey mu tegal ma ci nema soo ko bàyyi yàlla yëg ci ñun ñëpp bis bu demee ba mu soob yàlla ba mu wóor la ni tey la tey dem mënatul ñàkk insha allah yonent bi moo lay assisté te kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'a sabirin ñun ñi fi toog wala boog man de 63 ans ci gannaaw nekkuma fi woon feek timis xaw ma luy xew allaaxira nag soo waxee dinaa ñun ak mag ñi ak yàlla ku mag loolu lañ lay terroriser ba noppi bëgg a jël njànginu mag ñi ne nañ ko njar pour xëcce ko nit ñi Sénégal ñun ñoo ko mën a defar ñoo mën a defar suñu bopp ku nekk nag yonent amatul waaye ku nekk yonent nga ci sa bopp noo nekkee yonent ci sa bopp mooy lu yonent yi andi woon foo toll yàlla nee na dee ko fàttali sa bopp te yàlla li ñu naan audacité kenn amu ko ku dul yàlla mindeef muy tudd naan il est audacieux dañ ko koy waxal rek muy tiitaru su fekkee yow nit nga di mindeef di nga dajee koo xam ne soo ko wonee mu woon la lu ko ëpp yàlla dong mooy def loo xamante ni bi kenn mënu ci dara ndax da nga dul xam foo koy fekk te lim la mënal su ko tëyee dootoo exister loolu moo taxoon seen maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu ne man day sa mission bi ma fi indi woon bi taxoon ñu indi ma fi moo di bay ak njàng yàlla dogal na nag àdduna tool la woon bu ñu waroon bay see bay naa bàyyi naa fi jumtukaay yi jàngale naa bàyyi naa fi jumtukaay yi ñuy jàngalee ku bay alhamdulillah ku bayul Malick bay na ba dem te dañ leen di naxe soo ñëwee fii sa lépp bu baax te ki la koy wax yaay baaxal addunaam ku mënul baaxal addunaam nan lay mën a baaxale sa ëllëg doomu aadama dafa war di xalaat te bari na tey ñoo Sénégal dañuy dunde loo xam ne koo jóg ku jóg mi ngi riir man lii laa man laa man lii laa man laa te yooyu yëpp ëllëg doo teere ci kanamu yàlla naan ko man lii laa te bari na ñuy tuddoo mbir dañ koy tuddoo pour defaru ci bari na ñuy tuddoo mbir gëmuñu mbir mi dañuy tuddoo mbir mi di ko defaroo ba noppi nag am ñu leen di cautionné
garanti leen ca la ñuy def parce que gang la rek gang di ngeen di wax gang yéen anglais yi di ko wax gang moom la dul leneen yéen a ngi nii bi ngeen di ñëw Tiwaawan amu ci kenn ko wane sa photo sëriñ muy sa paas chauffeur bi doon dawal oto bi taxawul ci station essence bi génn naan man lii laa ñu duyal ko am na fii ñu toog nii ku ci sa bopp di metti hôpital ngay xalaata dem wala sëriñ bi ku sa bëñ di metti koy xalaat dentiste kuñ fi woowoon léegi ne la kaay wuy si tribunal koy xalaat avocat wala sëriñ bi kon yooyu nañ ci bàyyi xel te wallahi alazim yàlla defuñu dara lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp te nañu jéem a am xol bu yaatu te nangu loonte adduna dara jaru ko fi loo fi mën a dajale loo fi bari la soo saa boo génnee ci mbedd mi gis loo moom soo foogee ne am mooy lépp saa boo génnee ba doo romb mën ko jënd di nga romb lu dul jaay su la junni nit toppee soo génnee di nga gis benn nit boo xam ne xamul yaay kan xamul kuy sa maam xamul kuy sa baay te mi ngi dund mi ngi tedd kon yéen ndaw ñi ak képp kuy déglu te bëgg a dégg nag laay waxal waxuma kuy seetaan de kuy déglu te bëgg a dégg dañuy laa biirante rek nit mënu laa jariñ dara mënoo koo jariñ dara fekk yëgu leen ne ay nawle ngeen nawloonte su amul naxante moo fay nekk seen maam Abdoul Aziz daan na wax ne ñun ñii da daa wax ca Jaksaaw wala ca Aynu Maadi wala ca Tiwaawan gi wala ca Dakar fu soob yàlla ci jamono yooyu dañ daan toog ak moom mu ne sànq rek maa ngi koy wax Thierno Saïd mu ni ñu yàlla dogal na ñooy dundandoo te bokkuma ak yéen génération xam ngeen loolu ñama bokkal génération ñëpp dem nañu waaye yàlla xam lu tax mu def lii waaye leen laa leen bëgg a xamal de yéen ñii ku ci góorgóorlu fii nga may mujj gisee ci àdduna ñun luñ leen di wax ñun ak yéen tey ak ëllëg ay billaay lii rek fii rek nga koy déggee waaw tey ak ëllëg nga ni ñun si da ngeen xam ne ñuy am dara def ci yow tee ngaa lijjanti sa bopp su fekkoon ne mag ñi ñoo ñuy lijjanti ba ñuy màng yi dem àllaaxira bu fi bàyyi kenn ñëpp dañuy màng ñëpp yóbbu waaye gisuñ loolu te wallaahi mag ñi jàngaluñ ñu loolu de léegi nag dañoo jël mbir mi bëgg ko def business mooy dunde diine al aklu bi diine loolu mooy li xew Sénégal suñ ko waxee mooy li am suñ ko waxul mooy li am nga dem ba nga xam ne tey ki nga waroon jàngal diine ndax xamu ci dara te su ko xamee léppam jag kookee nga waroon jàngal diine yow miñ jàngal diine ba nga xam ko nga sàggan ba kooku di la ommat di la tëralal di la organiser kon dem leen jàngi su dee yéen ndaw ñi fonk leen seen waajur yi wut leen seen gërëmal waajur loolu la yàlla garanti de li ma gën a metti nag koo gis mi ngi takk photo baayu jàmbur sa kër seen kër miir bi sax feeñatul ndax photo baayu jàmbur te soo demee kër baayu jàmbur boobu doo fekk sa photo maam doo fekk sa photo baay doo fekk sa photo soo demee nekk simple citoyen ñu rang loola te bañ lay rang loo yaa ngi foog ne foofu la affaire bii gën a baaxee fekk dañ la dofloo rek ñi nga xamante ni bii kenn xamul fu ñu bawoo tëral seen tëral ñoom la ñuy teeru fépp foo dem te kenn jàppewu la ña nga fa fekk jàppewu la seen bopp gaawal nga jël say daal xam ne li nga doon bu foofu te yàlla suy ñëw du tàggoo du yëgle Sénégal nag li fi xew loo wax ñuy la cey diw cey Alaaji Maalik fu ko wax war nga ko tuub cey mooy subhaana cey yàlla rek a ci war a toog te wallahi alazim jàngale wuñ ko ba wuñu ko fi man nag ci ndimbalal yàlla lu mel noonu fu ma ko dégg ñay déglu wutuma audience waaye kuy déglu rek te bëgg a dégg te bëgg a xam
la ma xam ñu xamal ma ko dama jàpp ne ah lii de wér na loolu dinaa ko jàllale kon diine kenn bu ko jëfandikoo ci làmbatu sëriñ du lenn yéen lu ngeen jàppe sëriñ ah dama leen di laaj dañuy waxtaan rek Pape Seydou Sénégal lu ñu jàppe sëriñ ci jamono bii sant lañ ko jàppe ak judd xanaa yéen amu leen judd amu leen sant lu tax kon sëriñ si ñu topp su fekkee sant la ñi leen njëkkoon sant yi bañ juddoo ci ñoom lu tax toppee wuñ leen noonu sëriñ xam ngeen ni ngay toogee ne kii nii avocat la parce que droit la jàng kii économiste la économie la def kii politologue la parce que science politique la def kii banquier la parce que finance la jàng sëriñ mooy koo xam ne théologie mooy spécialité kese waaw mooy ku jàng koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu diine kooku mooy sëriñ jeex na du leneen sëriñ du judd sëriñ bu sant te bari na sëriñ buy tiitaroo maamam jëppi na ko bu yàgg te su amee jom ba léegi su maamam doon dellu si waat àdduna su amee jom day daw génn bu xam ne muy si ngeen xool maamam kon da ngeen di góorgóorlu di leen seen àdduna yitteele ngeen góorgóorlu ci seen wàllu diine ngeen jàng bu ma xam jàng bu wees jàng bu wees jàng bu wees li ma gën a metteeti mooy loo wax ñu naan la mag ñu baax ñi fi tëdd mag ñooñu ku leen baaxal ku leen yàllaa leen mag wala ñoo mag yàlla ku leen may sago ku leen may xam-xam bu leer ku leen may njub ku leen dimbale nañ ci mooyee yàlla dellul rek ku leen bind nga ni ma yàlla su leen yàlla binduloon dinañ fi nekk bañ leen di tudd su leen yàlla bindoon bàyyi leen ci maandu teem danañ agsi fii ñu agsi kon lu yàlla nekkatul dara nekkatu fa kon ndekete suñu dund gi mënul tudd dund te yàlla nekkul ci dund gi te kat da ngay gis toog ak bëdu mu naan la sama maam lii sama baay lii te maamam waxu ko baayam waxu ko lu tax xamoo ko parce que jàngoo soo bëggee xam dara ci alaaji Malick bind na ba fi moom la mu wax ci boppam moo gën a wóor man toog di wax ci koo xam ne fekkee wa ko dundoog moom te moom mu bind ba fi lu gën a wér nga dem ci maam Xaadimu Rasuul demal ci lim bind ba fi nga dem ci maam Cheikh Saadu Abi demal ci lim bind ba fi moo gën ngay topp koo xamante ni bii bakkanam mooy imaamam